asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. waxi bañ bokkuma yéene jëfi bañ mu ne ko def mu ne suliñ. asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare tey alxames 26 mars 2020 ñu nekk fii ci Touba marché Ocass ci bale bi nga xam ne ñu ngi ko fi amal ngir bale seetal marché Ocass bu Touba ni ñu ko diglee noonu lañ ko defee mboole mbokk taalibe yi ñëpp tëj seen place ngir fas yéene seetal marché bi ba mu set wecc lépp jëm ci maytu coronavirus bi di Covid 19 ni ñu ko diglee noonu la ngi defee mboolem mbokk taalibe yi tëj seen place ngir fas yéene seetaan marché bi ngir fas yéene ko bale ba mu set wecc waaye ginnaaw bu ñu ko balee tey jii ci alxames yi dañoo fas yéene incha allah suba ci ajuma gi ñu fas yéene ko pompe mbooleem luy marché bi ngir mbooleem lu fi ne ci micro ak lépp loo xam ne mën naa lor doomu aadama mu mën fee jógee kon noonu ngeen ko gisee ñuy bale marché bi ci di marché Ocass bu Touba tey alxames 26 mars 2020 ginnaaw bu ñu ko balee nag tey jii incha allah suba ci ajuma ji ci lañ ko war a pompe jëmmi marché bi lépp jëm ci maytu coronavirus bi di Covid 19 ngeen ci ànd nag seen site internet Mbacke Kadior TV. mooma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam mooma ko wax ma di ko xam li mu ma may ma di ko am mooma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam mooma ko wax ma di ko xam li mu ma wan ma di ko gis mooma ko wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am may na ma lool danaa ko wax may na ma lool duma ko wax may na ma lool man mu ko wax ak ba ko ñooni keefiyam man Samba Jaaram maa gërëm sama sëriñ dara xorom way wi ma way ci waa këram ñoo am gërëm ñoo am xorom bu seg-segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jéral seeni jaloore ca kanam jës bul xuloo bi dafa jib bii jës bu jug keñ fa mu jub lu ku ko xeeñ na wuta jub wey na xamee ful fu mu jëm jës bul xuloo bi dafa daw bii jës bu jug keñ fa mu aw te ku ko dab na dawa daw raw na xamee ful fu mu yam lu jiitu lii dafa dawal ña dërawante ka dawal naka fëxal raw bi àkkam wa kenn gisul pëndëm ma dal di jug tafal ko bi jës bu di way ka way na bi di ko fay na way na bi ma di ko way ba fanu jëm kemub li ñuy dox di ko way yaakaar ci yàlla ak ci yow te xeeg gu sax du deñ ba faw yàlla ak sa barke maa la gëm maa ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbu ma ga aaw yàlla ak sa barke maa la gëm ku sidduwul man seddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat le weesu naa. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.